waaye Sidy Lamine xanaa ñaana ko yàlla yërëm ko te yeexuñu yokki leeram taaf ñu si barkeem bari na yii Sidy Lamine bari na Sidy Lamine bari na man moo ma yar daanaka ndax man 2006 laa fi ñëw ba ma ñëw télé bi ti jéegul Sacré-Cœur laa ñëwee rajo bi boobu immeuble bi pareegul wax dëgg yàlla mu def si man lu bari responsabilisé ma parce que dafa gëmoon ndaw ak jigéen waaw am lu mu gis si man dama tàggat bu baax a baax si jaare ko si Aïssatou Diouf Fall ñoom ñaar ñëpp ñoo daan ñëw di ma wax naa ma Jaba non da ngay free defal lii defal laa nangam daf ma tàggat daal tàggat na ma si lu bari tellement responsabilisé jox ma benn programme ne ma nga jël ay nit ci mu ne boo leen wóoloo rek baax na man ko li nga def si man laay jéem a def si ñoom man li ma njëkk neex sax mooy li ma defandoo ak moom màkkatal mu karam ñu koy jël Arafat direct man tam ñu may jël direct bu ñu ko jëlee pare man jël ma may def direct loolu daf ma marqué te pourtant ba may dem man animatrice la ba may dem dañu wax dafa réunion ak yenn say responsable ñu ne Caba la ñu bëgg bi yoon mu dem màkkatal mu karam te dañu bëgg bu demee mu liggéey daraan yóbbu ñaar ba ñett nit ñuy monté ak présentateur bi wala présentatrice bi man mu ne ma mu boole mag borom bi subhanahu wa taala ma dem yoo xam ne jànguma montage jànguma caméra lépp mu ne ma xam naa ñu ne est-ce que dina ko mën président mu ne dina ko mën Caba xam naa ko dina ko mën dafa mën a relever défi mu tàggat ma si lu néew si diir bu gàtt caméra ak montage tu vois caméra ak montage ma jàng ko dem màkk def direct li ma booleeg borom bi subhanahu wa taala seetaanu ba ni ma ñëwee loolu dama mu ñëw mu félicité waat ma kontaan ci loolu wax dëgg yàlla. ma ne la patron la ma yemu rek si patron papa la Sidy Lamine man moom ma mayee waaw te jour boobu pourtant da doon ngénte doomam propre doomam maanaam soxnaam moo am doom bu ko neexoon ne tey kat wax dëgg yàlla aw ma benn jot ndax ñii di ñëw di ma ziar seeg di ma ndokkeel mais dafa def lépp tudd ay doom ba pare ba heure takk jot mu dem ba jàkkay sanca ba Médina jóge fa bu ko neexoon mu dem directement fekk si waat ay ganam wala jokkowaat ak ay téléphone mais dafa ñëw ba sama kër famille rue 11 ñëw teewaat ñëw ndokkeelaat ma photo ak man ñi di séddale yenn kii moom itam mu jël ko bokk ci kon bu ko neexoon ne man ku modeste la woon daal Sidy Lamine daal lu ñuy wax si moom wax dëgg yàlla mënta bari dañuy jukki rek parce que géej la. Waaw ñu ngi góorgóorlu de man foogoon naa ne du yomb barki yonent bi dama foogoon ne du mës a yomb pour ma continuer waat liggéey bi billaay wallaay yàlla xaw ma parce que Sidy Lamine non bu leen ma jooyloo waaye xalaatu moon tey nag naa kii nag wax dëgg yàlla xam na loolu parce que dafa mosoon wax ne ak lu mënti xew na ngeen gëm rek na ngeen liggéey parce que na ngeen fàtte lépp ngeen nekk si liggéey bi kon loolu dafa mel ni loolu laa jàpp saa yu ma jàppatee phrase boobu rek dama naan kon naa fàttelu Sidy Lamine nekkul ku ñuy fàtte barki yonent bi Sidy Lamine nekkul ku ñuy fàtte moo tax ñuy jéem a def suñu kénti lay kàttan di góorgóorlu doomam bi nga xam ne moo fi nekk nag wutu ko Sidy Lamine neexul remplacer ak ku toog ne mi ngi matale yombul de mi ngi jéem nag ndaw la mi ngi jéem ndax ñun ba ñu ñëw fi xale bu ndaw la waaye nag dafay laaj ñu gën ko jàppale am na yéene mi ngi góorgóorlu kénti lay kàttanam direction administration di ko si jàppale waaye ñun itam personnel bi nañu ko jàppale lépp loo xam ne papam bëggoon na ko ñu ànd ci ak moom lépp loo xam ne papam bañoon na ko ñu bàyyi ko parce que jëw kuy dund baaxul jëw kuy dee baaxul rawatina man loolu laa gëm man parce que Sidy Lamine dafa ne dañu fexe ba dëgg doon suñu doole ñu bañ a am yabe askan wi di ñu yeb te loolu bu nekkee si yow laata Sidy Lamine doole waat ko si yow dañuy sant rek parce que dëgg du dee mooy njëkk te mooy mujj